dangay dem aéroport ne waaye ma ne damay tukki wala benn avion du jóg demal ñibbi Coura Macky doo dem su guddee ma taal aéroport bi. Mimi Touré dafa naboon Macky Sall ba gëmeewu ko. ziar bu baax a baax tey Coura Macky lañ leen indiloon tey nañ leen dem déglu ji vidéo bi ñëwaat nee na fu mu gisee Sonko dana dànk jox ko. maa gën a sew Sénégal maa gën a ñeme Ousmane Sonko ci àddina su ma dajee woon ak Ousmane wala ñu toog nii damay dànk jox ko. la. barki alxuraan danaa ko mbéj wala ma jël sama dàll dóor ko parce que daf ma naqaral waxuma sénégalais de daf ma mettital ci part bi ma am ci Sénégal ndax fii laa juddoo. loolu tax kay ñëwul assemblée parce que bu ñëwee nga koy dóor ay carte. non bu ñëwoon dama koy dóor carte ba ma bëggoon a def Barthélémy Dias moom laa koy def su ma waxee ba pare ba jox ko ay gaafam danaa jël sama dàll ma dóor ko. ministre Macky Sall yi ku ci yambar ba ñu téye la te siisu woo sa affaire la dangay dem aéroport ne waaye ma ne damay tukki wala benn avion du jóg du ma génn ci aéroport bi. yow suñ la ko defoon avion du jóg. oh non damay taal aéroport bi demal ñibbi Coura Macky doo dem su guddee ma taal aéroport bi barki alxuraanu karim dinaa def musiba Sénégal. da nga ko ñemee def ndax passeport américain. ah non parce que man dama xamul lan lañ ma war a dee. Sonko dama koy sifaay di aéroportu Dakar su ma yeggee aéroportu New York dama koy sifaay dugg ci casino yi di ko sifaay dellu si Sénégal di ko sifaay di wax naa fekk gi mu nekk du nitu dëgg. Sonko dëgguwul Ousmane dafa wor sénégalais yi saa mu dëggal boppam ci sénégalais yi man la ragal mais Tunkara yow tam yi nga ko menacé. ah danaa ko menace dafa menace réew mi te yow Tunkara Ousmane li mu def ci réew mi ay bakkan wat man lii la ma sénégalais yi yónni ne naa ko laaj Ousmane duma ko dóor duma ko saaga ci ensemble bi comme ni Guy Marius Sagna doon saaga sunu ministre yi duma ko saaga mais damay wax fee yi Ousmane def Ousmane xam na li ma ko doon indil barki alxuraan maa tax du ñëw Sonko kan lay yàpp duma bàyyi Sonko ba àddina di tukki duma bàyyi Sonko ba yàlla na yéex mu génn àddina wala ma génn àddina duma mës a bàyyi Sonko bu may ran sax danaa ko sànni kàddu. Mimi Touré dafa naboon Macky Sall ba gëmeewu ko nit ñi dañuy jaawale politique ak love. Mimi Touré dafa nopp Macky Sall musul wax Mimi Touré yow yaay président assemblée dañ koy voté da ko def tête de liste. Mimi Touré musul gañe fenn élection député yi fu mu dem leader yaay génnee seeni nit amul nit. Sonko xam na ko Diomaye xam na ko Mimi Touré mu baful mooy jaaxle ci anglais du baful gémmiñ guy nàcc di wax jàmm dañu ko dàq caqaj ensemble ndax du nitu dara yàq rek lay def. Mimi Touré musuma ko wóolu fi mu toog ak Macky Sall ndax dama daan wax ak moom xam que ni buggul président mais bugguma jaxase bugguma dem di wax président Macky Sall muytul Mimi bugguma ko def mais gisoon naa ni bëggu ko. Mimi Touré mënuñu audit ministre Macky Sall yi te audituñ ko bés bu Sonko bàyyee Mimi Touré jàll fii ci aéroport bi ma jëflante ak Sonko encore beneen jëf. ah moom au représentant au président de la république la moom. fu ko nee dem mais ministre la woon ci Macky Sall yi gën a mag lañ ko joxoon lu tax muy génn réew mi lan la wuteeg ñee ba mu bàyyee Macky Sall ak léegi motul ñaari at. def naa ak Macky Sall fukki at ak benn lu mu bon. waa léegi kooku la ñu jël dugal ko seen biir bindal lii denc daggal ma lii denc. da leen di taataan Mimi Touré he wanna be a president. moom su boppam moo bëgg na Mimi Touré moo bëgg a doon présidentu Sénégal. fu muy jaar nag moom ne nga amul nit amul base. moom la bëgg. fu muy aw. xam lii la waxanteeg man barki salaatul fatiha duma ko waat Mimi Touré lii la wax ak man dafa bëgg a nekk njiitu réewu Sénégal. waaw loolu te léegi da koy gën a yokku ndax xomala mi bu Amérique. Diomaye dina ko daaneel dina daaneel Sonko lu mu xam surtout mu jege Diomaye
yàquma de la mu def Macky Sall laa gis de di leen wax ñu moytu ko de nañu ko moytu la ko Macky Sall fal ñoom faluñu ko milliards yi mu denc Macky Sall ko jox. Macky Sall ko jox ay milliards. ci la liggéey. nekkoon na président boo ko xoolee xam ni milliardaire la Mimi Touré ci fukki at ak benn nga nekk ci ay ministre yu jege yooyu xam nga ñaata la doon yor Mimi Touré Sonko na ko audit ak Diomaye fu mu audité ministre u Macky Sall yi buñ ko bàyyi. mais si ñoom dafa làqatu. si ñoom la bokk léegi. nee naa la bokk ci ñoom taxu koo rëcc Mimi Touré na bàyyi Amadou Ba ko gën a clean. jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu bare maa ngi leen di sant ngeen di abonné di like di partager sama gaay tey Coura Macky lañ leen indiloon tey déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax quoi Coura Macky xam nga lan moo ma neex ci gaay man ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef cadre yi quoi ponkal yi mosuma ci dégg kenn koo xam ne toog na ci plateau bu tudd Coura Macky man loolu moo ma si gën a neex quoi man amu ci kenn koo xam ne am nga sax jotu Coura Macky day toog wax lu ko neex waa Pastef yi man loolu moo ma neex si gars yi quoi Coura Macky dof la ñëpp dañoo xam ne kii dof la duñ ko topp ci dara duñ ko tontu ci dara lépp lu mu wax rek gars yi dañuy gas ba mu xóot ñu suul ko ndax Coura Macky nekkul koo xam ne gars yi war nañ di tontonte ak moom quoi ndax ku nekk xam na fan la mënee ak moom lan moo ko tax a jóg ak lan moo ko yóbbu woon Assemblée nationale du xam-xamam du jàngam du mën daraam xamul dara mënul dara heureusement nag ba tey jii nii loolu yëpp jeex na quoi tas nañ Assemblée moom dootul demati Assemblée sax ndax Benno Bokk Yaakaar bu amoon 1000 députés sax du tax ñu boole ci députés yi nga xam ne ñoo war a dem Assemblée du tax ñu boole ci Coura Macky ndax Coura Macky amul benn njëriñ Assemblée nationale xanaa rôle bi nga xam ne moom lañ ko doon def loo foofu noonu Coura Macky nag nee na fu mu gis Ousmane Sonko dana ko dóor quoi da koy wax li mu koy wax bu pare dóor ko nee na dana sumi daalam dóor ko Ousmane Sonko sama gaay Coura Macky ban fit la am taseeg Ousmane Sonko di jéem a naan damay dànk jox Ousmane Sonko ban fit la Coura Macky am bay def loolu quoi Ousmane Sonko sax bi mu nekk gulee ci pouvoir bi góor sax amul fitu jàkkaarloo Ousmane Sonko naan dangay dànk jox ko surtout maa nag bi nga xam ne moo ngi ci pouvoir bi am na ay garde corps yoo xam ne ñu ngi ànd ak moom pas garde corps yi sax nañ bàyyi fële ay garde corps quoi Ousmane Sonko rek ak non loolu sax ñamoo ci jaar quoi di tigaloo Ousmane Sonko Coura Macky non loolu xalaatu moom Coura Macky nee na Sénégal buy neex day ñëw toog quoi bokk ko ñun doon Sénégalais buy métti day dem Amérique ndax moom Amérique la dëkk quoi loolu la wax quoi mu ne yorul sax passeport nee na passeport Amérique la yor ak passeport Sénégal fii bu neexee mu ñëw bu naxaree mu dem kooku noonu kon ban yabaate moo tax ñun ñu jël ko naan dañ koy yóbbu suñu Assemblée nationale quoi kooku lan la mën a xeexal Sénégal kooku lan la mën a teewal Sénégal moom bañ na ko ba nee na bëggul nekk sénégalais moom américain la quoi américaine boobu kon lan moo tax ñuy jël Coura Macky di ko yóbbu Assemblée nationale quoi Macky yàq na réew mi quoi nii pare daw dem yoonam man ñi nga xam ne ñoo nekk di défendre Macky Sall ba léegi nii xanaa ñoom amuñu jom quoi ñoom moom duñ lijjanti Macky Sall lan moo tax mu daw génn réew mi Macky Sall dañ ko gagné rek ci jour bi mu dem quoi dem génn réew mi est-ce que kooku bëgg na réew mi quoi di dem di liggéeyal ay yeneen réew ñi nga xam ne ñoo fi des di défendre Macky Sall ba léegi ñooñu est-ce que am nañ jom quoi ñoom est-ce que am nañ jom ak lan moo tax ñu nekk di défendre Macky Sall ba léegi am na jeunes yoo xam ne ay non duma saaga quoi am na ay boy yoo xam ne moom duñu ay nit sax ay dof lañ ay jeunes ñëw naan dañuy defar Sénégal dañoo bëgg a Sénégal avancé yéen ngeen ñàkk jom quoi toog di leen xeex quoi ngeen lii du fa amee ñun bëgguñu Sénégal baax quoi Sonko Bassirou Diomaye Faye seen gouvernement bii nii dañuy taxaw xeex leen ñii duñu réussir ci li nga xam ne loolu lañ bëgg quoi nekk di défendre Macky Sall boo xam ne daw na dem yoonam bu yàgg te ministre yi nga xam ne nekkoon nañ fi tamit bu ñu leen bàyyi woon ba nii daw nañ génn Sénégal bu yàgg loolu mooy firndeel ne ñii bëgguñu dara ci Sénégal seen intérêt kese moo leen fi bàyyi woon ak seen poste kese moo leen fi bàyyi woon
may gis nag ay boy yu ndaw war a taxaw defar Sénégal war a taxaw defar dëkk bi taxaw quoi di leen critiquer di défendre ñoom Macky Sall ak sàcc yi nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall ay jeunes quoi ay jeunes nekk avenir yu réew mi quoi war a defar réew mi taxaw naan Sonko nii Diomaye nii di défendre Macky Sall quoi ak sàcc yi nga xam ne ñoom la àndaloon jeunes yooyu noonu est-ce que ñoom am nañ jom quoi ay jeunes yu ñàkk jom lañ amuñu jom quoi amuñu fulla seen bopp boo wéetoo nag ñoom nii laaj leen amuñu benn projet seen bopp ndax dara xamuñu quoi bëgguñu dara ñoom toog naan ataa dem doxi ba mu guddi nga ñëw tëdd ba mu guddi nga ñëw tëdd amuñu benn loo xam ne ñoom bëgg nañ ko seen àdduna quoi amuñu dara luñ bëgguñu lu baax man dama jàpp ne Sonko wala Bassirou Diomaye Faye képp koo xam ne bañ nga leen rek yow bëgg nit nekkoo nit ku baax quoi te bëggoo Sénégal avancé noonu la demee gars yi abonné leen di like vidéo bi di partager jaajëf Coura Macky moom xam naa du ma yaatal si moom ndax dof la quoi ku nekk xam na ne dof la comédien la mooy loolu jaajëf sama gars yi